waaw loolu jàngat bi comme ni ko jullit yëpp jàngate rek ndax sëñ Touba du pour murit du pour ante pour jullit la jullit yëpp la maanaam ñoom ñi nga xam ne moom lañ fi nekkaloon ñoo fi bokkul dund ci jamonoom ñoom ñëpp dañu amoon seen lu bokkut ak sax wàllu yàlla gi parce que wàllu yàlla gi moo leen boole waaye ci biir wàllu yàlla gi tamit kenn ku ci nekk da nga amoon ak sa diggante ak sa morom loo xam ne lu la metti ci kii lu metti kii metti la kon dafa mel ne xëy na journal yooyu dama jàpp ne julli yëpp nit ci réaction julli yëpp rek lañ ci am loolu du lu bees parce que dégg naa ñëpp di wax ne xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu wu ne ñu di ko wax te loolu du léegi jamono yim di ko yàlla yónnee lu ne dégg na ko bi mu demee noonu bi ñu demee ba jamono yi nga xam ne léegi xëy na communication bi gën na yaatu médias yi gën a am doole xëy na moo tax lu ci nekk gaaw a tas gaaw a yaatu waaye lu ne wax nañ ko nit ñu baax ñi du moom rek nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kilifa ñëpp waaye teewul nit mu baax ku ne rek wax nañ la ci sa ginnaaw loo xam ne lu baax la nga nekk am na ñoo xam ne bëgguñu ko te loolu du jeex ba faaw. lu jëm ci journal bi tamit loolu rek la noonu la ñu mettee mais li ñuy wax toujours rek mooy yu mel nii il faut nit ñi am vigilance bu baax parce que jamono bi dafa xaw a jaxasoo lépp luñ ci def dañ ko ànd ak xel ak tey lu mel ni dinañ gis ñi ngi sant bu baax di am encouragé jullit yi ci wax yëpp rawatina ñi ci jóg jëf ci ay feeñal ci seen naqar te muy jullit yëpp loolu ñu ngi ci am bu baax a baax di leen ci encouragé rawatina nag nun suñu mbokk yi ci nekk di waa kër yi diine yi ndax loolu lépp dafa mën ne luñ wax ci diine rek ñëpp lañ ko wax xëy na liñ ci wax rek mooy luñ ci mën di defit ñu di ko bàyyi xel ne mën na doon ak fiir aussi parce que ci àdduna bi toll nga xam ne terrorisme dafa nekk ci l'islam ñu di ko baatal nga xam ne mboolem lu nit di def ci li ñuy def ci di ko tuddee terrorisme nga xam ne li ko indi mooy di ko tuddee ci turu diine mais boo ko xoolee ci dëkk yu bari ci àdduna bi la fay am ci xeeti ñaawteef ci wàllu rayaate ci wàllu loolu mën naa am sax moo ëpp waaye nag ñoom xëy na duñ ci tudd diine xëy na ñun lislaam nag moo am catu di def loo xam ne rafetul ba pare nga tudd ci diine loolu tamit ma gis ne am nañu ci njàngat tuuti ci ne nañ fexe ba buñ ci def ñun luñ nuy bàyyee xel waaw kooku nañ ci bàyyi xel bu baax buñ ci def violence parce que ñun dañuy dem ci at dëkki tubaab yi am na ci ñoo xam ne dem nañ sax ba defe ne est-ce que l'islam du ñaar ci ñi nga xam ne xamuñu l'islam rawatina na mouridisme parate murid yi ndax ci dëkki tubaab yi dañ fi dem te autorité la ñuy gis mais liñ nuy wax yéen niti jàmm ngeen niti liggéey kën ngeen est-ce que boobu baat taxul ñu bëgg a jóg ñoom ñeneen ñoo xam ne dañu bëgg yàq loolu pour wane ne ñëpp a yam xaw ma moo tax luñ ciy def nañ ci def ak buñ yàq buñ def loo xam ne bu ko àddina ñi nuy jaxase parce que dañoo jaxase l'islam rek lu xew ñu raxase ko ku nu wax ca te loolu tamit jullit yi am nañ ci part responsabilité ndax am na ci loo xam ne sax jullit yi ñoo ko indi na neexul ba neexul waaye ak lu mu ci mën a doon am na ci loo xam ne seen part responsabilité dañ ko ci am ndaxte def lu dul noonu loo xam ne rafetul ci nit sax waxuma laa nga wax ko bëgg ko tuddi ko diine ba noppi ne ca fàng kooku rafetul bu ko defee nag bu ñu demee ba jàpp ne xëy na nun ci Afrique ay maga fi nekkoon bi l'islam duggee Afrique ak la ko jiitu so Cheikh Omar Foutiyou ñoo ko doxee doxin woo xam ne nit ki dana ci am liberté am ba noppi nag doxal ko ni nga xam ne moo tax l'islam ji parce que l'islam maanaam yàlla moo ko may nit kon dafa mën a nekk loo xam ne léppam jàmm la ak luy may nit ki luy tax mu ànd ak sagoom ba mën a jaamu yàlla ngir mucc tey ak ëllëg